abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk ci lu ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar leen baal àq di leen ko baalu di dellu si war sunu téere bi di taalimul mutaallim tariqu taallum ñu ngi war a tàmbale tey si faslun fi taazimil ilmi wa ahli bunt bi lay jàngale màggal xam-xam ak ñooñ xam-xam maanaam sëriñ yi lay jàngal wala sëriñ bi lay jàngal nee na ilam anna taalibal ilm la yanaalul ilm nee na nga xam kii sàkku xam-xam muy taalibe bi du am xam-xam mukk ñu ne ko mu ne waaw te wala yantafiu bihi illa bi taazimil ilmi wa ahli du njëriñoo xam-xamam boobule lu dul dafa màggal xam-xam ak ñooñ xam-xam maanaam mooy sëriñ yi xam-xam da nga koy jox cëram da ngay xam ne li ngay jàng lu si jiitu waxi yàlla la subhaanahu wa taala lim lay digal lim lay tere ak wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak waxi boroom xam-xam yi ni ngay defaree sa diine ak sa àdduna kon loolu da nga koy màggal waaye boroom xam-xam yi tamit gannaaw ñoo la si jiitu ñoom ñooy warasatu anbiya yi ñoo doon yonent yi ñoom tam da nga leen di màggal bu ko defu rek doo am xam-xam waaye doo njëriñoo xam-xam bi it wa taazimi ustaaz wa tawqiri taalibe it dafa war a màggal sëriñam te ormal ko màggal ko te ormal ko sa sëriñ na la gënal ku ne dul sa ndeeg sa bàyyi sa sëriñ na la gënal ku ne waaye waxuma sëriñu yaa ma neex de déedéet sëriñ bu la jàngal laa wax moom lay borom téere bi di jàngale faqad qiila wax nañu wa maa wasala du àgg man wasala ku àgg maanaam àgg mooy am xam-xam ba mu barkeel illa bil xurmati lu dul dafa ormal sëriñam wa maa sagada du daanu maanaam ñàkk xam-xam man sagada ki ñàkk xam-xam illa bi tarkil xurmati lu dul dafa bàyyi ormal boo bàyyi ormal sa sëriñ rek da ngay daanu doo am xam-xam bu sonal sa bopp sax moo waral gisuloo léeg-léeg gis nga yenn élèves yi nga xam ne ñoo nekk si école yi war nañoo def attention bu baax seen maître yi ak seen professeurs yi ñuy këll-këlle du ñu bëri xam-xam de danañu bëri lijaasa nag ba ñu paree si mujjante ba ñu naan am nañu lii def nañu master na nga xam déedéet da ngeen a ormaalul seen maître yooyu ak seen professeurs yi da nga jàpp ne rek daf may jàngal rek jeex na déedéet moom sa waajur la moom foofu mu lay jàngal sa waajur la da nga ko war a ormal daara jeeg école ba ci bokk yem nag noonu nañ ci bàyyi xel bu baax moo tax waqiila wax nañu it alxurmatu xayru min taa ormal sa sëriñ moo gën sax nga topp ko xam nga xam ne bu dee da nga koo topp parce que xam nga ne mooy sa sëriñ moo la jàngal rek faaw nga nangu ay ndigalam demal tool demal taxani demal jàngi waaw demal rooti demal yelwaan da nga ko topp waaye na nga ormal ko moo gën foofu nga topp ko ci yooyu moo tax mu ne ala laa tara an al insana laa yakfuru bi maasiyati mën nee na ndax doo gis ne nit du nekk yéef du weddee yàlla ci biir ci mooy yàlla du tax nit mu weddee ci yàlla wa innamaa yakfuru bi istixfaafe gis nga nit li muy weddee yàlla mooy oyofal weddi bi boo jàppee ne li ma weddi yàlla ni du dara boobu nga génn ci lislaam boobu yàgg wa bi tarkil xormati ak bàyyi orma loolu mooy tax taalib bi du am barke du am njàng wa min taazimil ilmi taazimul muallim nee na bokk na ci màggal xam-xam taazimul muallimi màggal ki la jàngal waaw boo bëggee barkeelu ci sa njàng day faw nga orma sa sëriñ di waaw ngoog qaala aliyu karamallahu wajhu seydna aliyu nee na ana abdu man allamani harfan wahida man day jaamulaa ku ma xamal benn araf boo xam ne rek man mun naa koo njëriñ sama wàllu diine man nangu naa ne yow man jaam laa ci moom inchaa baa bu ko neexee mu jaay ma wa inchaa ataqa bu ko neexee mu gorel ma wa inchaa astaraqa bu ko neexee mu sàcc ma yóbbu fu ko neex waxul un surtout fi zalik shi'ran borom téere bi nee na woyal nañ ma si woy bu mel noonu ndax nee na raaytu xaqal muallima wa awjabu xifdan ala kulli muslimin nee na raaytu man de gis naa lu gën a yey xaq ci àq xaqal muallima mooy àq mu kii jàngale sëriñ àqam moo gën a yey ci àq yëpp muy maître beeg sëriñ daare beeg ustaaz ba ci bokk yem wa awjabu nee na waral naa xifdan ñu wattu ko ala kulli muslim bépp jullit na wattu ak kii jàngale di koy jox bu mat jox ko ormaam di koy teral di koy màggal nee na laqad ahaqqa an yuhda ilay laqad ahaqqa wallahi yey na
an yuhda ñuy yónnee ilay jëm ci sëriñ boobu karaamata ngir teral ko ndax nan li taalimi xarfan ngir jàngale xamal bi mu xamale xarfan waaye benn araf rek ñu jox ko ci alfa dirhamin junni dërëm waaw benn araf rek bu ko sëriñ jàngalee sa doom war nga kaa jox junni dërëm maanaam 5000 bala lu ko ëpp sax waaye naan sëriñ bi yeeyoo bu la laajee téeméer sax nga naan ngay xul tam oustaz dafa bëgg xaalis waaw oustaz dafa bëgg xaalis te yow boo demee école bu ñu la laajee 10 000 5 000 nga def fay waaw baax na nee na fa inna man allamaka xarfan képp ku la xamal benn araf mimma taxtaaju ilayhi xaraf boo xam ne di nga koo yittewoo fi diini sa wàllu diini fa huwa abuka fi diini sëriñ boobu sa papa la ci diini waaw wow ndax moo la ko jàngal moo tax wa kaana ustaazuna cheikhul imaamu sadidu diin sayrazi rahimahullah taala kii ni doon wax yaqul mu ne qaala masaixuna rahimahullah sunu sëriñ yi nga xam ne yàlla yërëm dañu doon wax ne man araada an yakuna ibnu képp ku bëgg doomam nekk aaliman boroom xam-xam fa yanbaghi an yuraa'i al-ghuraba min al-fuqaha war na ci moom fa yanbaghi war na ci moom an yuraa'i mu sàmmanteeg al-ghuraba tumuranke yi nga xam ne min al-fuqaha ci boroom xam-xam yi am na boroom xam-xam yoo xam ne am nañu xam-xam lool bëgg nañ jàngale mais desaan dañoo ay fuqara ma dañoo ñàkk moo tax amuñu place fu ñu jàngalee amuñu maanaam daal amuñu foo xamante ne daal wax dëgg yàlla ni ñuy dundeek ni ñuy dundalee parce que léeg ñu ne yelwaan bii nangam mais borom xam-xam lañu bu ñu jàngal woon mun nañoo defar ñu bari loolu la ñu mel noonu nag da ngay sàmmonteeg ñoom nan ngay def mu ne wa yukrihum na nga leen teral wa yut'im na nga leen jox ñuy lekk di leen yónnee ay saako ceeb ak ay dund wa yu'azzimhum nga màggal leen wa yu'tihim shay'an nga leen di jox dara ngay jël ay 5000 ak 10 000 50 100 000 di leen ko jox gis nga boo defee loolu du caagin nga moom ngay defal déedéet moom da nga koy teral xam nga luy amam fa in lam yakun ibnu su fekkee ne moom doomam nekkul aaliman boroom xam-xam yakun xafidu aaliman sëtam dana nekk boroom xam-xam wallahi lii lu wér la gis nga boo seetee sëriñ nga di koy jox muy lekk di koy toggal ay lekk wala di koy jox dara wala di koy màggal di koy jox xaalis billahi sa doom dana nekk boroom xam-xam si ci lu muy jàng nag lu mu mënti doon man loolu lu ma gis dama xam ko moo tax may wax lii borom téere bi li mu wax ma dem ko gis duma ko dund moo tax sa doom dana nekk borom xam-xam wala sa sët nekk borom xam-xam loolu moom sikk amul ci loolu moo tax mbokk yi da leen toppatoo sëriñ si am na solo de yéen di ngeen ci am seen doom danañ ci am seen sët danañ ci am mu ngoog ndax ñoom yàlla lañ fi toogal moo tax wa min tawqiiril muallimi bokk na ci ormal borom xam-xam allah yam si amaamahu bul dox ci kanamam sëriñ waroo dox ci kanamu sëriñ loolu bokkul ci orma wala yi su makaanuhu bul toog it ci palaasam sa palaasu sëriñ lu mel ni sijaadam wala deram bu ci toog wala yabtadi bil kalaami indahu illa bi izni fii sëriñ bi toogee ci xadaraam fi muy toog di jàngale wala fi muy toog ci bërëbam bu fa tàmbali ay wax yow lu dul moom moo la digal na nga wax bu fa yëkkati ay kàddu wala yuksiru kalaama indahu illa bi izni bu fa bëri wax lu dul moo la digal nga wax maanaam ay gan ñëw wala am ku laaj ab benn question yow bàyyil sëriñ bi la ñuy laaj bàyyil sëriñ bi tontu wala mu ne la diw tontul wala diw tontu ko waaye yow kenn tontu loo wala ngay wax ci kanam sëriñ bi yenn yi waane la ak bëgg a yàq sa bopp rek la wala yasal shay'an inda malaalati bul laaj sëriñ bi dara inda malaali jamono bu mu demee ba jàngale ba sonn bul ko laaj benn question wa yuraa'il waxta su la sëriñ bi wala maître bi bu la joxee heure ne la heure nangam na nga ñëw góorgóorlu na nga ñëw heure boobu soo ñëwee it wala yadqul baaba bul fëgg bunt bi nan ngay def bal yasbir hatta yaxruja muñal ba mu génn ndax yow yaa fausse heure jox na la emploi temps kay ne la na nga ñëw heure nangam ñëwal heure boobu mais nga bàyyi ba sëriñ bi fatu nga ñëw di koŋ-koŋ loolu bokkul ci ormal sëriñ bi nee na daal wa fil jumlati li may wax yëpp nee na damay tekkaltal rek waaye li may bëgg a wax daal mooy liy dëgg mooy wa fil jumlati bu dee mbooleem liy dëgg bay dëgg mooy yatlubu ridaaw taalibe na sàkku ngërëmu sëriñam way tani bu suxlu mu moytandiku meru sëriñam ndax meru sëriñam baaxul ci moom ngërëmu sëriñam moo gën ci moom wayam tasilu amruhu mu jafandu ci ndigalu sëñ bi fi xayri maasiyatillahi bu dee nag sëriñ bi digalu ko luy mooy yàlla ak bokkaale na ko topp fa innahu la taaxata li maxluq ndax yonent bi nee na topp amul ci li maxluqin ku ñu sàkk fi maasiyati xaaliq ba muy mooy ki sàkk muy yàlla
kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonente waxee inna charra naas kii gën a bon ci nit ñi man yuzibu diinu koo xam ne dafa yóbbee diineem li duniyaahu ak addunaam li xayri yi keneen maanaam comme li nga gis léegi rek koo xam ne day jàpp lépp mu ne sëñ bi jébal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira te fekk sëñ bi jàngalu ko dara moom mu topp ko ci loola ba yóbbu diineem ak addunaam yëpp ngir sëñ boobu te moom jaamalul yàlla wala defalul yàlla dara loolu yonent bi ne charra naas man yusibu diinuhu li duniyaahu li xayrihi yal na yàlla musal ci loolu kon incha allah dañuy taxaw ba suba ak jàmm ñu ñëw ci wa min tawqiirihi bokk na ci ormal sëñ bi ormal awlaadi ay doomam yal na yàlla may dégg topp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.